ok salaamaaleykum donc léegi beneen partie bi moom mooy tey bu fekkee da nga am couloir boo xam ne L la quoi couloir bi L la def comme bon on va dire couloir bi nii la def maanaam couloir bi nii la def quoi donc léegi couloir bi su defee nii fii comme par exemple mu nekk benn 4 mètres fii nekk benn 4 mètres te souvent ñiy jaar fii nii c'est pas obligatoire dañu war a jaar fii nii soxlawuñ fii donc léegi comme xam à l'angle su la neexee soo amul interrupteur à l'angle mën nga fi def double va-et-vient donc avantage bi mooy tey nit ki su nekkee dafa duggee côté bee léegi su ñëwee ba fi mu war a ñëw comme si angle bi mun na fay ok nit tam bu jógee fee ne beneen couloir bi mun na taal nii après mu dem mu fay côté bi ça n'a rien à voir avec l'autre couloir pour économiser de l'énergie en fait donc beneen couloir bi su fi nit di jaar si angle bi mun a taal tak après bu demee mu fay wala buy ñëw si couloir boobu mu taal après bu ñëwee fii mu fay ok moom mooy double va-et-vient bi ba léegi donc c'est simple à chaque fois boo xoolee double va-et-vient bi yow pour nga distinguer ban ñoo bokk boo defee di nga ko gis léegi da ngay zoomer fii ah donc léegi fii boo xoolee gis nga ñaari interrupteur la ñu boole moom mooy double va-et-vient parce que boo xoolee fii nii tey lii borne ñaari ñooy partie navette yi ok ñaari borne yi moom il faut noter à savoir que du ñu mës a laalante ñaari borne yi du ñu mës a laalante lii mooy borne commun bi donc léegi borne commun bii nii boo dóoree interrupteur bi soit day laalanteeg bii wala nga dóor interrupteur bi mu laalanteeg bi mais ñaari duñu laalante donc schéma bi tam boo ñëwaatee fii beneen interrupteur bi da ngay gis ñaari borne yi ñaari partie navette yi ñaari duñ mës a laalante ala kulli haal mooy bii ak bii ñooy partie navette yi boo xoolee ñoom ñooy borne yi jàkkaarloo léegi nag borne commun bi moo nekk nii moom moo retour lampe bi fa la branché wu parce que il faut à savoir que borne commun bi retour lampe la wala phase donc retour lampe mën nga ko woowee phase donc moom mooy borne commun bi parce que ñoom ñaar ñoo ko sekk maanaam boo taalee mu laalanteeg bii boo dóoree beneen côté bi mu laalanteeg bii donc léegi am nga fii double interrupteur donc double va-et-vient ah bokkul ak va-et-vient simple donc double va-et-vient avantage am mooy mën na nekk double allumage or que double allumage mënoo ko def double va-et-vient c'est l'avantage comme la preuve donc tac taal naa fële donc dem naa ci va-et-vient simple bi fay ko fii donc taal naa fii ñëw naa ci va-et-vient simple bi fay ko fii donc aussi simple que ça donc vous voyez bi va-et-vient la donc soo ko zoomé di nga ko gis va-et-vient la donc li nekk fii schéma bi nekk fii moo nekkaat fii aussi vous voyez même schéma la ok sànq wanoon nañ leen tamit câblage double va-et-vient donc triple va-et-vient 3 va-et-vient donc lii mën na jouer rôle permutateur mais encore une fois bu fekkee da nga ko nar a def permutateur il faut noter que yii foog nga dindi ñaari bouton yii bësukaay yii foog nga dindi ko comme ça nga ut benn interrupteur simple nga def ko ci nga xam ne day def tag di defandoo tag di defandoo tag di defandoo tag ok jaa ngeen jëf